Assalamualaikum warahmatullah. Mbokki internet yi ñi ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla jàmm ak tawfiq di jaajëfal mbokk yi nga xam ni ñoo abonné ci chaîne bi di MT TV di ànd ak ñun ci vidéo yi nga xam ni moo fi jàll di ñaan yàlla lépp lu ci waay jëlee soo ko jëfandikoo yàlla na la ci yàlla defal barke. su ko defee tey nag dañu ñëw ngir jàngal leen yoon wu am solo ci wàllu sarax te mooy ki nga xam ni dafa am aajo te bëgg a xam ban sarax la war a génnee pour aajo ja mën a jàppandi, ndax sarax dafa di lu am solo. ndax bari na place yu nga xam ni sarax dafay ëpp doole ñaan, waaw te it daf koy gën a gaaw. moo tax bari na mbir moo xam ni nit ma nga cay sonn lu ne mu daj ko ca ci wàllu ñaan te fekk sarax rek mën na ko régler. su fekkoon génnee na sarax ba mu ca war a génnee rek su boobaa mbir ma dafay daal di dox. tey nag ñu leen di jàngal yoon wu nga xam ni su fekkee nit ki am na aajo te bëgg a xam ban sarax la war a génnee pour aajo mën a jàppandi, su boobaa dafay jël turam mooy ni mu tudd mu aadat ko, xam lim bi ni mu toll. incha allah dinañ leen jàngal naka la ñuy aadadee ak xaraf yi ak seen nombre. bu aadadee turam xam lim bi ñaata la mu aadat turu yaayam. su ko defee moom itam su ko aadadee ba xam lim bi ni mu toll mu bind aajo bi mu am, moom it daf koy bind mu aadat ko. su ko defee boole ñetti lim yooyu, ñaari tur yi nag muy turam ak tur yaayam, bu ci ne tur bi kese lay jël waaye du jël sant bi. su ko defee bu ko boolee ba mu nekk benn lim mu dolli ci 6, bu ci dollee 6 nag di ko moyen par 9 di ko moyen par 9. su demee ba lim bi desatul lu mat 9, su ko defee foofu nag lay jëlee sarax yi. su fekkee bi mu koy moyen par 9 li mu des mooy 1, su boobaa ak aajo ju lu mu mën a doon na génnee saraxu ginaar gu ñuul. ginaar ga nag moo xam góor la walla jigéen, waaye na nekk rek ginaar gu nga xam ni couleur bi dafa ñuul. su boobaa mu boole ko téeméeri puso mu saraxe ko, incha allah na xam ni loolu mooy saraxu aajoom. su dee nag bi mu ko wàccee par 9 dafa des 2, su boobaa na xam ni aajo ba sarax ba nga xam ni moo koy doxal mooy guro akuk seq. waaw na saraxe guro. waaw guro akuk seq mooy ginaar gu góor ak soowum nag. waaw ñett yooyu mooy saraxu aajoom, moom lay génnee muy guro. su fekkee 2 la des guro ak seq ak soowum nag. su dee dafa des 3 nag na saraxe ndawalu nag ak laaxu soow ak tàndarma. ñett yooyu su boobaa moom mooy nekk saraxu aajoom, ndawalu nag ak laaxu soow ak tàndarma. su dee bi mu ko wàccee dafa des 4, su boobaa na saraxe ndawalu gàtt. ndawalu gàtt nag mooy lu mel ne xar wala bëy, mu saraxe ndawal ga ak ñam mooy loo xam ni dañ koo togg, moo xam laax la wala muy ceeb sax bu ñu boole ak ndawal ga, ak yére yu weex. waaw yére yoo xam ne yu weex la. nee na loolu su ko defee mooy nekk aajoom su fekkee ni 4 la des. bu dee daf ko moyen mu des 5 nag su boobaa na salaxe
ndawal goo mën a am yàpp daal mooy sarax bi ak mburu. waaw su dee ñaar yooyu ngay génnee sarax. bu dee 5 la def mooy ndawal goo mën a am nag baax na, moo xam xar la, bëy la, nag la. su ko defee nga boole ko ak mburu nga saraxe ko, incha allahu mooy nekk saraxu aajo ba. su dee nag bi mu wàccee dafa des 6, su boobaa na xam ne saraxam ay njanaaw la, mooy picc ak mbaxane mu weex. waaw na wut picc wala pitax, njanaaw yooyu nga xam ne dañuy naaw, na fexe ba am ci mu saraxe ko ak mbaxane moo xam ne dafa weex. su dee dafa des 6 mooy kon loolu muy picc ak mbaxane mu weex. su dee bi mu ko wàccee nag dafa des 7, su boobaa saraxam yére yu weex la kese, jarul leneen, na génne yére yu weex mu saraxe ko. bu desee wit na saraxe aw bëy na wut bëy mu saraxe ko ak këyit mooy këyit papier balance yi ak dugub bi suuna mu boole ko xaalis ba nag nu mu toll baax na. su ko defee mu génnee ko sarax, loolu mooy nekk saraxu aajoom boobu. su dee it dafa des 9, su boobaa naxa ni saraxam aw gàtt la ak guro ak mbaxana, ñett yooyu lay saraxee. incha allahu kon yooyu mooy sarax yi nga xam ni su fekkee nit ki am na aajo, su ko génnee incha allah dana ko dimbale ci aajoom jooju te dana ko gaawal. waaw lii nag lu wér la ci wàllu sarax, te sarax dafa am doole ci wàllu ñaan. waaw su ko defee tudd naa ci biir wax la gàtt. su ma waxee gàtt nag mën naa nekk xar wala bëy, moo xam góor la wala jigéen, te it nu mu mel it baax na. waaw sarax yëpp itam muy góor muy jigéen ku ci nekk mën na koo def, muy mag muy ndaw. incha allahu kon loolu lañ leen doon indil tey ci seen vidéo bi, te mooy yoon wi nga xam ne ci la ñuy génnee saraxu aajo. ñu leen di jox rendez-vous ci beneen vidéo, di leen ñaan ngeen yokk abonné ci seen chaîne bi di MOT TV. salaamaaleykum wa rahmatullah.